mais di kontaan ci réalisateurs yi di kontaan ci techniciens yi di kontaan ci ñaari mbër yi aussi tooñ naa leen sànq ne ku njëkk a toog yàlla na la yàlla may ndam jubluwu ma ci woon dara lu ñu teel a toog rek pour ñu commencer affaire bi comme mbër moom vraiment bu nekkee ci combat day gumba day tëx lu gisul dara lu dul ndam donc di kontaan ci ñoom Mara ñu gisandoo les deux images les images des lutteurs mbër yi tamit ñoom seen bopp ñu commenter ko seen bopp la ilaha illallah xam nga ni ñii duñ ay ndëkkata de Diop ana mbër yi wan ñu mbër yi tamit ok Jamaïcain ñii duñ ay ndëkkata ko xool xam làmb war ngaa bëgg boo xoolee Luis mi ma gis ak par rapport ak bu mu fi jógee nga xam ne liggéey na Diop Diop mi tamit ak par rapport ak bi mu fi mujj jógee nga xam ne yokku na liggéey del sàcc ci zoom te combat li ma si jaaxal li ci des dafa bari parce que des na 2 mois sun kanam 2 mois et quelque presque 3 mois waaw ba pare ñaari mbër yi suba boo leen soufflé loon ñoom ñaar yëpp mën nañu bëri kon nag te bii jam du dernier shooting bi de dina amaat beneen shooting à la veille du combat bi parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy voyage ñu mel nii macha allah ñoom ñaar ñëpp non dañuy Diop day dellu mais kee day dem gis di dem te ñu mel nii déjà combat bi des na ñu mel nii xoolal ni ñu mel macha allah non vraiment day wane ne aussi xale lañ nag loo xamante ni xale ko mën a am de mais Lamine ñoom ñaar nañu commenté état de forme bi Diop 2 noo gisee Liss Diop man moom lu ma Diop na dama ni nga toll bëgg naa si ñett déggu ma ni nga toll ni bëgg naa si ñett sa bos ñaari camion 12 jours laa soxla 12 jours ñaar yu toll ni yow ñu sàmbale leen ni nga toll na ñett doolee ko waat si yow waaw man yow li ma wax ak yow li nga wax ñëpp dégg nañ ko nañ dem te da ngay dee ba li shooting bi fàttu sa nooy bi da ngay dee de del nooy loolu yaa ko def de loolu yaa ko def de wóor na yaa ko def kon yow pour man li nga def bàyyi de pour man li nga def bàyyi wasgal comme que bàyyi nga xel kay da ngay dee de vraiment loo gënal liggéey ngir yàlla rek non yow laa koy wax parce que yow si moom bu combat bu préparation nga tolloon ba ñëw toll si ay finition yow sax yaa ngi si finition man commencé gu ma dama bëgg combat bu ma tàkkee yow yaa ne si finition man commencé gu ma dama ne bu ma tàkkee nga am loo ma résister laa bëgg si combat bi yow boo tàkkoon indaale sax ay rumur ko soo ñëwee ma intercepté la téye la dalal la ba nga dal ma daan la ndànk yëkkati la félicité la dina découragé nga am ndam yàlla baax na di preuve soo tamit xamul la ba ma ko dafa découragé waaw sëñ Bay tamit waaw ak ñoom conteneur ñëwuñu quoi mais tam maa leen bëggee baax waa Caaro Géej bu baax a baax waa ma fi waa tapis rouge ñëpp waaw ba ma ko mu indi ñett jox ma beneen photo na dama bëggoon bu seen tànk yi feeñ Lamine waaw Lamine yaa ngi dégg dama ne la maa ngi lay dégg mu ngi ñëw ba ma ko production waaw ba ma ko production doom lay xare man tax waaw mu ngi ñëw borom Caaro Géej ak ñoom Ameth Deme ñëpp ñu ngi ñëw na ko lam bàyyi xel mais yéen ñaar actuellement ko bu doole waaw yow kii maa ko bu doole ñetti yoon les ci ay jaaxaan dong ne gën a ci li nga ne yow ba mu ëppee doole xanaa waa yëmb la ñu war a taal rendi ma yow maa la bu doole ñetti yoon booy gis njaaw moo ko bu doole jaru muy bëri jaru ma dem stade waxuma xale yi de maire yi nekk si koñ yi ne ku ne génnee bool koog ma ko yow ba mu ëppee doole maire yi si koñ yi laa digal ku ne génnee bool woo ma ñëw koog ma kon léegi bu ñuy dem laamu yoon nañ génnee bool ñoom ñëpp toog xaaral ci kaw télé bi ba mu ëppee doole barke Muhammad man sax maa digu kër për kër ñu leen kaala li ma waxoon kaa def ko waaw kon reyanteel la su reyanteel li si man ba ma la ëppee doole moo yàgg ba ma la ëppee doole moo yàgg yow baax na man doole moom du si jëm nga ma koy ëppee de non ba ma la ko ëppee yàgg na de lii nii man doole dama la gars yi di gis na rek man doole du yàpp nga ma koy ëppalee nii non non bu ma la ëppee doole moo yàgg laa wax bu nga jëlee combat bi laa la ëpp doole waaw baax na kon yàlla may ndam kon Diop lan ngay wax si Liss Ndiago bu ma la waxee ne soo indee xeex day def kaw est-ce que ki nga gis nii après shooting bi yaakaar nga mën def loolu doon nga kaw non Liss mënuma kaaw man nekk ma mbër bu ñuy kaaw ci làmb la mais mbër bu ñuy kaaw ci làmb kaaw moom fu jéem dara koy ngeen Liss mun la lan xaaju sax dóor mënoo ma ko def xam nga kii de ba xam Liss mën na la kaaw mën na ko man duma mbër bu ñuy kaaw ci làmb duñu mbër bu ñuy kaaw ci làmb man mooy lii laa wax so dof bi yow lii sport la yaa ngi dégg dama dof avec Franc bu simple yaa ngi dégg mais yow sa wàllu mbokk
jëluma fii amul ku ñu yow sa wàllu bopp dooma kaawoo si kàttanu yàlla ak mbaaxam voilà dara naan lis waaw mais amul fii ku ñu kaaw ngay waxu dof nii te bu ma la jàppee maa la wax nii bu yow ma la dooma kaawoo jàppee si kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw yow man yow ma de ñëw ma si làmb damay ñëw laa dégg damay ñëw pour duma la pour daan la maa la lépp si làmb si kàttanu yàlla ak yaa ma mbaaxam bu doole yaa ma bu doole yaa ma dàq xeex yaa ma dàq bëre yaa ngi dégg waa jëlal ma may la loolu loolu noonu dégg naa la ko loolu noonu dégg naa la ko ba le 26 gaa na ñooy jéem a sëb naa la yaay favori làmb yi nag jëlal favori dégg nga ba egg sama duma la daan la favori bi yëpp jël ko dama ne la nga ñett yooyu nga lim noonu yaa am doole jëlal lépp ñett yooyu nga lim noonu dégg naa la ko ba le jour bi rek yow déngaat naa la ko saay déngaat naa la ko de waaw parce que xaaju ñi nga xamante ni ci làmb lañ nekk ñëpp nee lis mooy favori yaay favori may naa la ko budul dara fa yàmb jut si làmb budul dara fa yàmb jut si làmb parce que nit boo ko jiitoo si làmb rek heure boo leen bëri li si ëpp mooy nekk may naa la loolu yow maanaam ja làmb ji yow dama lay duma si ay supporter benn donc jël ko rek loolu lis ñu ngi koy bëri supporter non jël ma day waxtaan jël ma koo bëri supporter yàlla nga daan léegi non jël sori koo bëri supporter yàlla mooy ndam leeral ko gouverneur mi ngi seetaan ne ko dama lay ëpp ay supporter lis koo bëri supporter maa yow yàlla mooy ndam gouverneur ñu koy nuyu au passage di ko wax moom tamit laa bu ji na si dugal loxoom na jàppale Liss Ndiago jàppale Diop 2 waaw loolu mooy yoon incha allah si ay bi yaa ngi dégg gouverneur bu may xaase dañu ma ay bee rek na woo ñoom bës rek waa Batora doo dégrosé combat boo xam ne ñëpp ko soxla woon yaa ngi dégg waa léegi kon xam nga loolu nga nekkoon fi di wër-wërloo nga nekkoon fi di wër-wërloo xam nga ne gars yi ma ko soxla woon déglu ma tey nga nangu suba nga bañ ku ne yaa xam nooy jaay sa marchandise dama ni la ku ne yaa xam nooy jaay sa marchandise waaye dama ne la yow duru combat bi ok boo Liss xam magat ba nga nekkoon dafa doon naka saale pour affaire yi xaw a kii képp kuy dama ni la képp kuy bëgg Liss Ndiago laa lool samay supporter fu ñu mënta nekk maa leen taalal sama loxo di leen woo si combat di leen wax ne nañ teel a ñëw 10 heures laa ko waxee ñëpp 10 heures laa ko waxee ñëpp supporter yi Diop Gueye ñu mën a ne dañ fanaan si man loolu laa leen wax ñu fanaan si yow dama lay gañe si supporter dama lay gañe si culture bi si fecc bi danse bi non yaa ma daa ko fecc par play moom tam naa ba sama géwél yëpp maa la ci mën ba pare sama géwél xool sa géwél benn bu kan ñoon te man musuma simbu dama doon jàngi moo tax yaa ngi dégg ci biir géew bi nag mu la fa jàppee ci biir géew bi nag mu la fa jàppee dama lay cox ba pare doo laa daan Liss garaawul ah bu nekkee Liss dafa am question bu la bëgg a posé amul problème Liss bos waaw li ma wax léegi waaw Diop dafa ne à part fecc yaa ko mën à part fecc moo la mën ci lépp yow Diop 2 dama xeex wala yaa ko def xeexu Diop 2 loo ko ci mën a wax moom da doon simbu man jamono yi muy simbu boobu maay jàngee woon loolu kese tax mu dàq ma fecc mais weesoo loolu waaw simbu naa ko waa am nga xew bu day ni États-Unis simbu naa am naa samay géwél dëgg sabar yaa ngi dégg mais dama laa bëggoon sama géwél bëgguma dafa génnee challenge bu bees sama géwél góose mi ngi toog loo xamante ni bu génnee àdduna toj góose maa ngi ko nuyu au passage ñu wala sama rax borom coow loolu nga fi am loolu maa ngi ko nuyu wàllu baax a baax jalo ñëw accompagner ko mardi incha allah yëmbal toj xaaral sa wàllu dama ni la sama wàllu mais ngeen jóg de borom tànk yu ndaw yi lamb ji te muñ ok lamb ji bàq bi nga ci am te day tej gis tej borom soow bi ñëw na borom soow bi ñëw na tej ci tej borom soow bi ñëw na waaw léegi yow loolu nga jàpp léegi loolu dama la koy nangu dama lay bàyyi nga fecc ko ba sëy ba pare yaa ngi dégg nga amal ma ñëw moo la ni zos xamagoo ku njëkk a tuus de xamagoo ku njëkk a tuus maa yow non xamagoo ku njëkk a tuus loolu moom gaan moo yow ñëwul tuus wala Diop doo ñëwul tuus Assane ñoom lu ñu def noonu la mais dama laa bëgg a xam benn affaire de xam nañ non saa bii nii xamoo ndax yaa ma njëkk a tuus xamoo ndax man maa la njëkk a tuus loolu du dugg